भैशम Dija jeufal ñi fi wote ñep di Mamadou Traoré Lamine Baradji Madame Sar Aminata Ba di contante Farbangom Soyibu ak Isaakh Sall ñu continue suñu sélection tay Jibi Sow Seylam ka moddu ané Amadou Dione kon ñu def ni ndeysaan way wi amon na jamono neexon na atine bi yeb surtout na muy ñewé ci histoire fi na ba mom la ñu tuddé suñu album bi ñu défar tuddé ko wotiri dunya film dakayet setan ngeen ko raki gulzar andon check sani diol minak sek raza murad ñu defaron dakayet film ndeysan jamono tiis mu metti lol fam gëne metti ndeysan ñu jangat fa ndeysan so nekké ci metit nek ci fitna kalay té moy sa mbokk ndaw si nek minaxi interpréter won fofu rôle jigen ju bax ju bëgg wayam mama bi ñu nekkon ñom ci fina ba lata ñew immortaliser mama bobu ci way wu neex wi sama frère professeur Suleiman Pam bëgg na way wi lol di sa fi ndaw si diko top diko ne woteri dunya hi nahi fayanto nono mer xex ak say non yow du sa wal ndaw si diko ne woteri dunya nahi fa nga jëm du sa adina Escape. Wo, teri dunia nahi. Fanga jam dusa adina. Wo teri mehfil hi nahi. Us taraf kote bi nga jëm matja bu fa dem udar rasta he manzil nahi yona nga fa waye dal ne ku fa amul ben dal amul ben ambition bokon ci film sani diol yi gëna marqué atine bi us taraf matja bul dem ci kote bobu udar rasta he to he manzil nahi dal amu fa वो तेरी दुनिया नहीं, नहीं वो तेरी महफिल नहीं देसन रोटी तेरी याद में गुजरे हर सावन रोटी देसन रोटी टी मदीप जॉय
yadmi di la nam di la fatiliku guzrega madiko dunde har savan ci bepp nawet jep kahenge bunune logu dake sulu nit ñi ne yow rebel nga ban kaya sajan tera ñu jang fi ndeysaan jigen ju nek bu sañon wayam gën ci way deggal yobbal bi fi ndaw siti wax motax ma deloko roti teri yadme ma di joye ki na mel guzre ci lama dundé har savan ci bepp mama beppum nawet rote te ma di joy yaad me ki na mel guzre ci lama dundé har savan ci bepp nawet jab kahenge log bul nit ñi ne yow da ko nga ban gaya sa jan mera sama soppe nek na rebel muj ke kya lumay dal bu boba उस तरफ मत जा बुल दम कोते बाबू उधर रास्ता तो है फंगे जिम योनंग फा वाय मुझ अमुफा देसान वाजी जल फेटलम तो अप आला बंदे सान न दे फायन तो जेक आइनो ना मुने खोन न्यूलॉल चिस न्यूनाव git bulbul way yu neex melna njugup git ko way ma dila ko bercer dila ko berndel git di ay way di batu bulbul koyal di njugup na di koyal di def kook di way zindagi poulu tere bandouk tere hat mune say loxo mérité na ay bouquin de fleur waye mérité wul fetal ci say loxo ngay sama sajan sama sopé meri sajan qatil nahi ngay sama sopé do qatil do assassé us taraf matja bul jëm côté bobu ku dara restahe fa nga jëm yona nga fa waye dal amu fa muju amu fa Oui, oui, en 1986, Wayantou nan ko ci lamine yépp ñaka daan dégg diko wayantou té ñaka féké won xam ko har qasam har ek wada lepp luñu waton lepp luñu duggé won mak yow har qasam bepp wat ban def har ek wada bepp duggé banu duggé mak yow jaraay ajitu fi nga jëm nafrat nonel rek ka fa nek क्या मेरी चाहत तेरी प्यार काबिल नहीं इश्क समम बगेल मेरी टूल सम बगेल उस तरफ कोटे बिंग जेम
उधर रास्ता है यो नंगफ डल अमुफ मुझ अमुफ देशान लनु बोकोन वाट कर लनु डिगे वन दनन को दुंदु मा गियाउ तो रुकर गदि को दिनि जिगेन जुवाख जुबिगेन जुबाख जी दफल वायम दिको अंदि वाची आदिना चा मेरी चाहत बादू समम बगेल तेरी प्यार को काबिल ही नहीं मेरी टेवल सम बगेल उस तरफ मत जा बुलडम वेटवाओ योनंग फदे वाए मुझे मुफ देसा ndaysan ñi ni luñu meloon ndaysan yobuñu ndaysan ci ben dio bi nga xamné ni man toujours damay né dio bobu dafa immortaliser de remettre ak imam ali ni emak daram woyu kishor la tabi dafa immortaliser senu digënté enduy diko wax ndaysan ñu dina toujours ci indi kam log duniya me new ci adina ñi nga xamne dañ dib rêvé lañuy rêvé mu ñew yomb ci ñom ñu nekkon ñaar ñu bëggante seen bëggel nekk misal tay adina yëpp war ci waxtane tu tank yi jang kat ak jangati ñu wax leen ñan ñoy ñu ñi nga xamne ne seen bëggel bokk bëgg bëgg mo leen bolé bokk liggéey ñew motali lepp moy daram ak ema li tax mané way wi
dafa len immortaliser immortaliser sen bëggel ci sen jamono wayu ma wajal daram don ko am soxna dine endu autoriser wul ñaari jabar loi mayuko won aussi mu tak des enfants yoy yep don ay réalité yu metti naka la nuy mené janok adina ci lolo janok samaj société bi ndan dund janok darmor mazhab dine ki religion janok kanun di loi waye nak ndaysan senou andine jamono yoyo ba kishor agla tamengis karwe jani ki qasam sach ke tehe am mayne couple ci adina yeb nañ xolé nonu senou andine way wi nga gis sen digënté nu mu jafé won ñom ñaar moone mu jëna nu sey seni dom mag nañu ba sen ñaari dom ñep sey nañu tay lolu don delu don misal bu nu wara xamlé war ko dib jangalé way wi di ñew su way kat bi ne jani ki kasam sach ke tehe am khusi ho ya gam bat lengi ham ada ada kupuli ci adina yeb wara xole nonu adina seddo gin war dib seddo ci ñaari wayu dencante ñu berndel ko kupuli ci adina kenn ku ci ñun kan man yow ak kep ko xamne ne yor nga soxna kep ko xamne yor nga jëkkeer ñu and deglu way wi ndaysan escape janiki qasam ñu waat ci dundu gi ñu bok limay wax deug la ci man aussi ho ya xam mu neex mu naqade baat li nga xam ada ada lu nuy seddo mo ci lay doon ndaw sey wax de la ta wayolon ko imam ali ni mu ne ko yewada digna la ko yewa dara haati dama koy jeffe waji tontu ko wat ci liñu bok dundu mak yow aussi ho ya xam muy bonheur muy nakar bat li nga xam dañ koy seddo ada ada moce moce toratum chelna nga andi touti doxal touti ma doxal touti manzil passe a jayega fonu jëm ñu yeksi toratum hasna nga re touti ma re lo le touti jabbi udas sa yo deme ba wet jax jaxle am na xar ma re lo la mu ne ko digna la lolu mu ne waw digma ke waw ñu delo fofu touti ngir ñi jang indi gëna mëna comprendre tay ema lima gëna inspiré ndaysan ci way wi ku dugg ci boloko ema malini da nga fay fekk jaar jaaram fekk lamuy wax ci way wi nam ko bëgge mom mu ne nga doxal touti ma doxal touti manzil pass ñu yegg ci sunu dal boba seyaguñu mu ne nga re touti ma relo la touti so amé oudas nga am nakar
te digna la lolu ñu diko gis ndaysan jëkër ju ñi bisib kërëm ak li nekk ci adina ci metti te ki ciono way wi day ñëwaat fofu toratu me hasla ma relo la tuti nga relo ma tuti sa yo deme ba triste am lu da naqati nonu la ko diggi na कुछ तुम जलना कुछ मुने ngatal tuti matal tuti mu leer nañ dil me ag safara sri tak suñu xol du leer doone me koy piasara ha he ñun ñaar ñi mar suñu mbeugel tuno dono ki piasa na guje suñu mar du mësa mandi जान की कसम सच वाच ची सुनो आंदिन सच कहते हम लिमे वक जो भी हो भी कम मुटुटी मुबरी बात लेंगे हम दन कोई से दो kiya ho jo vada nga def promesse nga andi tuti ma andi tuti aisa nahi hoga aisa hona ho tu tut ke ye vada reh jaye ye vada vada ye vada raha jaan ki kasam sach kehte hain hum sab kuch balam ndaysan kaddu gema ci neex sab kuchu balam mune sama lepp pour sama balam sama bien aimé jaan ki kasam sach keh kiya hai jo vaada sab kuch aadha mune kala dik ne la lepp c'est do ba len bum dess ci moccé wu beugante gi nu beugante ndaw si ne ko lol duma sa am dara du dess te dara du dess té sama promesse duma sa dess lu dess aussi lu meuna dess sama promesse dana dess jaan ki kasam sach kehte hain hum sab kuch balam katu kangok sab kuch balam sama lepp pour sama bien aimé jaan ki kasam sach kehte hain hum khushi to ya hum ndaysan जो वादा सब कुछ आधा कहीं प्यार न आधा रह जाए ओ, ओ ऐसा नहीं होगा ऐसा होना हो तू टूट के ये वादा रह जाए ये वादा वादा ये वादा ñi ni lañu melone ndaysan nekone ñaar ñi gëna and yalla ñew duggal lepp amita bëccën di dremendre diol ak imam malini yagul tuti ndaysan su ngeen di sétlu design yépp ne amita doon ande ak reka non la amita bëccën di ande ak imam malini way wi ñew duggal lepp en 2003 Amitabh Bachchan Emma Malini ñew jël meilleur couple de l'année ndaysan ci scène andine ba nu nekké ndaw Amitabh Emma ñu gis leen ci Kaswiti gis leen ci Nasib ñu andon ci ndaysan ak Des Premi biñu démé ba mag en 2003 ñu and ci ay film yu yémé Babul ñew Bagban ñew ndaysan may yahan तू वहां जिंदगी है कहां
nanu ande ci bagban andat encore ci budda hoga tira bab zindagi hai ndeysan may fateliko ci interview bi mu jegis ci imam malini gay diko ne dafa melna 10 ans yi palace bandan gis reka diko andek Amitabh Bachchan legi yawla mune me lolou yem bind len lolou wax len ko pourquoi Amitabh ak reka andatuñu ci film yi ema moy wax de mune legi ñom ñaar ak lu len meuna bolé fans yi dal ñom ñoy fay les pots cassés may ñaan na ci nit ñi wax nan andat ci film yi nit ñi gis len ema wax ci cadre yu neex ndeysan yoyu interview ema bobu ma nga YouTube way wi ndeysan ma di fateliko film bag ban bi len sen dom yi séparé ndeysan ba mu né domam mayma ma wo sa yay téléphone dom ji du mieux yu melna dégout may baña may bayam mu woté baye jeur kenn dem cabine zindagi hay ka jamono nawet fekk muy taw baye ci sangu duggu ci cabine ba mune jabar ji tout va mais ya zindagi hay ka ya nga fele mangi fi ana dundu gin sekhma ak yow मैं यहां तू वहां जिंदगी है कहां इसके मैं यहां तू वहां यंग फले मांगी फी जिंदगी है कहां दुंडु गनवर दीप सिख अनमो मैं यहां तू वहां जिंदगी है कहां तू ही तू है मुने यव यव सनम सम सोपे सुम खोले जहां आतिना गुड़ी गिड़ी बखाद मुनु मा गमेंतु याद जाती नहीं फातल कोई दु जोक्ची सम खेल नींद आती नहीं मुनु मा गमेंतु याद जाती नहीं bin tere ab jia jayna dundu gi sa yow du continue di ma dundum ane bobu ndeysan film bi jakarlo won ak tere na film bagban jakarlo won ak kalho na en 2003 वक्त जैसे मुमेल न ताबी देर गई ताबी दख तफा तहो बुजेउल अजब उदासी अजब उदासी ट्रिस्टेस अक जखले ऐसा आलम है मोंड बु येमे यरम बु वेट चे अमिताभ बच्चन वही भी नक पुर्ण्य दी देग अमिताभ बच्चन मोको वायल बापम जिंदगी है Escape. Vakt jaise mumel na tabi dafa taxaw fenn har trafic côté yeb ajab udasi manam tristesse bu yeme monde bu yeme bu wet yaram bu wet ru bu mar teri surat sa melukan budé ben mama chu nazar hi hatti nahi समय बत मन तबूज है यार लाइक इस